wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullah. mbokk yi commission sociale bu Touba ca kanam dellooti na buum ca boy boy ga ren ji lu toll ci téeméeri daara ak ñaar fukk ak juróom-ñett commission sociale bu Touba ca kanam séddale na leen juróomi téeméeri basang ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn basang yu mucc ayib basang yu yaatu basang yu daara yittewoo lool. Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér saa bu commission sociale bu Touba ca kanam jógee bu nu gestoo gis ko dugal na ci loxoom ni mu ko baaxoo di def at mu jot ci basang yi ci lim bu takku. li commission sociale bu Touba ca kanam séddale ci ay basang boo ko xaymaa ci ay koppar dina toll ci 6,604,800 francs. kon jaaraama commission sociale bu Touba ca kanam waaye it jërë ngeen jëfati yéen ñi nga xam ne saa bu commission sociale bu Touba ca kanam jógee social Ramadan social tabaski social màggal social ci malade yi social ci ordonnance yi ngeen ànd ko ak moom liggéey baa ngi nii yitte kesel am ngeen jaaraama de. 2020 commission sociale bu Touba ca kanam séddale na lu toll ci juróomi téeméeri basang ak fukk ak juróom. 2021 ñeenti téeméeri basang ak juróom-ñetti fukk ak juróom. 2022 juróomi téeméeri basang ak juróom-ñaar fukk ak juróom-benn. yoon waa ngi nii numéro yaa ngi nii ay ci mburit bu kenn xeeb bu kenn yéem rawatina nag lu jëm ci daara. Serigne Mountakha Mbacké xalif général des mourides yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér di ñu fàttali waxtu wu jot ne dëkk bi dëkkub daara ay dongoo fi nekk. kon lu waay def ci daara Serigne Touba nga ko defal lu waay defal Serigne Touba yàlla nga ko defal kon jërë ngeen jëfati mbokk yi ay ca mburit commission sociale bu Touba ca kanam mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp jërë ngeen jëfati. wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat.